yasa a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim xalifa rappeur la mi ñu askan yu mal la sumuwaa ji noonu naa fekk ya toos ñebe muy buti boog waa di suus. Alors sama gars yi gis ngeen jëmm ji clochard bi ku tekkiwul dara kii naka saawaay nii la mën a men am nañ ay information yu leer te wóor si moom kii naka saawaay yaay ji xoola caga la woon caga bu mag di cagatu diggante corniche beex Soumbédioune ak Kilimanjaro daan fréquenté nag Kilimanjaro lu bëri ba tase faax benn góor jigéen du xameen Kilimanjaro góor jigéen yi ni nga fa daan feesee saawaay yaayam xoola góor jigéen la tasanteer xoola Kilimanjaro góor jigéen boobu noonu nag saawaay xoola langal ko xo góor jigéen boobu moom mooy papu clochard bii ngeen di gis nii Adamo lu leer nañ laa lay wax nii du ay tuuma te du ay sos ñun duñu tuumaal te duñu sosal doomu aadama barki alxuraanul karim waa ji kii nii jëmm ji ngeen di gis ki dafa salte kii baaxul pour image yu Sénégal sax barki alxuraan kii deretam léeg laa lay wax nii gañoom léeg laa lay wax nii saa waay xoola baaxul barki alxuraanul karim papa ji góor jigéen la te yaay ji ancien cagala woon noonu la demee yaay ji nag xëy na instant bi dem na ba sonn yorul dara instant bi moom daw na dem Italie ak Allemagne diggante Allemagne ak Italie am na fa ay far nekk góor jigéen ñu ngemb ko xam nga muy wër di saagaate saawaay di tëbaka dal waaw te amul benn njëriñ li muy def saawaay gëmu si dara la preuve sañul teg tànk Sénégal fii du fi ñëw te fi muy nekk foofu Italie ak Allemagne yooyu sax dafay nëbatu barki alxuraanul karim ngay sóob naan da ngay génnee son xaw ma suñu Sénégal yéen Sénégal yéen a ko yàq yéen kase yéen a yàq Sénégal seen lobby bi yéen a yàq Sénégal barki alxuraanul karim man du sax man ak yow Adamo nee la maax sa baay la te sa baay sax laa lay wax nii du maax moom ñun saa waay xoola dëgg na ñuy xeex pour intérêt Sénégal ak justice ak yoon noonu la demee di xeex tamit góor jigéen mu jóge fi Sénégal ñun loolu la ñuy xeex sa baay sax xeb nañ ko weesu nañ ko di dem mais comme ça da ngeen di jaay réewande ay menacé saaga lu la ngeen dugg si di jaay affaire fu mu yam na neex barki alxuraan yàlla nañ àndal te dëgg nañ àndal duñu tiit te duñu ragal barki Baay Ñas billaahi wallaahi wa tallaahi yow da nga di dara yow doo dara ngay génnee son xaw ma naan ay ñi yàq Sénégal yéen a yàq Sénégal di pervertir jeunesse bi di fi dooleel góor jigéen bërki démoo ñaay yaa ngi way sa ay way di way ay wayu caga di influencer booy gaamal la sum waay pour ñuy njaaloo te si tey nga ñëw génn ay naa fekk ngeen gëmoo leen dara doo leen dara te xam nañ la bu baax saa waay da nga la yónni Adamo barki alxuraanul karim yow da nga la créé ki la créé pour ngay saaga sénégalais yi loolu yëpp xam nañ ñu mu demee barki alxuraan mais dëgg rekkee mujj noonu la demee li wax nag sama gaay xoola dëgg la fen la sax leen si dëgg ngeen ànd ak dëgg amul